asalaamaaleykum wa rahmatullah As-Samadiyya maa ngi nuyu baax di ziar bu baax a baax di njëkkee ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad mi kilifa ak jotaay gi waaye maa ngi fekk ci bunt bi sëriñ Mamor Dramé maa ngi teg nuyoo bi ci loxoom moom ak sëriñ Abdou Samad Touré ñu jot leen ma ko mbooleem waa daara ji yëpp waaw xam naa bis bii de moom du bis bu ñuy fàtte fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru kor wi ci atum 1410 nga xam ne ci la Cheikh Abdou Khadir Mbacke dellu woon ci boromam nituk sunna kooku nituk yàlla kooku nituk xam-xam kooku nituk baatin kooku nituk jëf kooku ku bari yërmande am ñeewante lool ci mbindéef fi roy sunna si yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallama ci biir ak ci biti nu doog bàyyam ba mel ne Cheikhul Khadim xarfan bi xarfin nga xam ne kon ci bis bii la fi jóge woon nga xam ne mi ngi tolloo nag le 13 5 mois 1990 kon Serigne Abdou Khadir moom alxuraan ji doon dox la waaye en même temps sunna ju doon dox la moo tax lii Serigne Abdou Samad def fàttali ko taalibe yi fàttali ko jaamu yàlla yi ñu fàttali ko man koo fàttali ko ci ñaan man ko defal ñaan yooyu mu wax ak xasiida yooyu mu wax loolu sunu ndimbal la waaw ndax am na ñooñ ñaanal leen ñaanal sa bopp la waaw am na ñooñ loo def ci ñoom ci ñaan sa bopp ngay ñaanal isu duwaaw yan fahu maytan fil qubur wa yan fahul hayya wa yujibul ujur sëñ Tuubaa la wax ñaan day jariñ ñi nekk ci bàmmeel bi waaye yow mi dund tey ñaan da lay jariñ day waral nga am ab yool kon sëriñ Abdou Samad bu nu fàttalee lii bëggal nañu yool bëggal nañu tiyaaba bëggal nañu njariñ Cheikh Abdou Khadir nag moom kenn du ko fàtte waaw Cheikh Abdou Khadir ca nuru ga baayam ca dëggu ga ca pëstéef ga ca topp sunna ga ca ragal yàlla ga ca maandu ga ba noppi nag doonoon nituk xar baax doonoon ko xam ne mustajaabu daawa la ku mas a feebar bu la ñaan rek ak wér a ciy topp yàlla na ko yàlla fayal te taas ñu ci barkeem kon macha allah sëriñ bi yow itam yàlla na yàlla yàggal la fi te wéral la ba nga yàgg noo fàttali yu mel nii nga xam ne sunu njëriñ kese la. waaw Cheikh Abdou Khadir moom boroom xam-xam la woon jaamukatu yàlla la woon ku teg woon la ci siraatul mustaqim ak sunna si yonent bi tab bëggal yiw ñëpp laa yaqaafu fillaahi lawmata laa'imin nit ku dëggu waaw nga xam ne lu mu la wax rek moo na ci moom sëñ Abdou Lahad seede woon na loolu ci moom ne sëñ Abdou Khadir moom lu mu la wax rek jàppal lam la wax mooy loola amul lu muy bàyyi ca wax ja doonoon kuy dig lu baax di tere lu bon ñëpp soppoon ko mu amoon ñeewantal bari woon yërmande jiite jumaay Tuubaa ji lu jege ñaar fukki at ak ñaar diirub xilaafa Sëñ Abdou Lahad nga xam ne ñaar fukki at ak benn la ak fukki weer ak benn yi mu toog xalifa nekkoon imaam ba di xatib ba lu mat ñaar fukki at mën ngaa wax ne ak ñaar ndax diirub xilaafa Sëñ Abdou Lahad nga xam ne ñaar fukki at ak benn la moom la te nag ñaari ajjuma rek wala ñetti ajjuma la musa wuute te mooy bi muy joxe ajam googu faratay ajam googu nga xam ne sëñ Tuubaa ko feeñoo digal ko ngir mu dem Màkka sos na ay dëkk ngir jaamu yàlla ngir yar ngir tarbiya mën nañoo tudd ci dëkk yooyu Baxdaad mën nañoo tudd ci dëkk yooyu Bustaan waaye bu ñu xoolee marché bi ko alhaaji Abdul Aziz Si defal nga xam ne wax na ci lu bari ci jikkoom kaana taqiyan aliman sunniyan wa xaifan li rabbihi mardiya nee na sëñ Abdou Khadir daal ku ragaloon yàlla la borom xam-xam la woon ko jóg sunna la woon la waaw ku ragaloon yàlla la ku yàlla gërëm la kaana rahiman bi ibadillahi wa taaliban lahum ridal ilahi nee na ku amoon ñeewantal la amoon yërmaane ci jaamu yàlla yi te daal leen sàkkul ngërëmal yàlla wa kaana kal xadimi fi mahabbati xayril bariyati shafihil ummati nee na sëñ Abdou Khadir daal daa doon wala daa mel ne sëñ Tuubaa
xarfan bi xarfin ci bëgg gën gi mindeef mi nga xam ne mooy ràmmu xeet wi kon waajuram la donn waajuram la nuróol ci bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kaana asal xalqi amulan saabiran ala nawaabi lahum wa nasira nee na loru mbindeef yi da ko daan gàddu bangu mbindeef yi di muñ natt yi di dimbali mbindeef yi kaana waquran xasanal axlaaq muqtadiyan bi sayyidil axlaaq nee na ku wegal woon moom sëñ Abdul Xaadir borom jikko ju rafet la woon ku daan roy ci ki nga xam ne mooy gën gi mbindeef te yor gën gi jikko nee na sëñ Abdul Xaadir daal sayyaan indahu alxarib wal baxiit yaxtarimul kulla li rabbina al majid sëñ Abdul Xaadir daal nee na ko jege ak ko sori ñoo yem fa moom daan warmaal ñëpp ngir jëmi suñu borom sëriñ Mouhamadou Mamoun Niang rahmatullahi alayhi moom itam waaye na ko defal na ko marsiya ala xoqal bukaaw alal humaati li haada diini min ahli sifaati jooy war na jooy yooy na ci kii nga xam ne moo doon sàmm diine ki nga xam ne yàlla moo ko bëggal ko mboole mbindeef yi fa Abdul Xaadir il Mbakki mahbubu kullul xalqi min jinin wanaati nee na sëñ Abdul Xaadir moom mbindeef yëpp ko bëgg nit ak jinne saduqun saadixin lil waxdi abdun taqiyun saalihun xaqa tuqaati nee na ku dëgg la woon siixa mu baalax la indi saduqun ku dëgg la woon nee na Mustafa ku fonkoon ab dig la woon jaam bu ragal yàlla woon bu yiw la woon ragal yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla latifun bal raufun bal rahimun ku ñeewantal ku amoon ku yërëmoon nit ñi mbindeef yi rawatan nag ñi daan mosloog ñi daan wut ndimbal nee na sax yun bal jawaad laysa yax fii la yaadan lil araamine kalfaati ku tabe la woon tabe ba fa tabe yam daawul denc daawul nëbb dara ñeel jërim yi ak ñi sàkku ndimbal borom koram gu leer borom ñaw ku ñaw di settantal li ñëw wasoo waccin taliqin zo zakain hadidi fii taamuli ma sayaati nee na diirub jamono yaa ngi ko gis muy digle muñ ak jullik mbooloo di gaaw di julli yor di jàng alxuraan taraaxu duxaan yu baadiru fii jalaali li tartiil kitaabi xala sabaati fa yarkaxu li duxaa naflan wa yaxloo bi xaymati wa xaflil falaati julli ñaar rakkaay julli yor su julli yor gaaw jàng alxuraan di wéet ci xaymam ba mu ne fa hal min bahdi hada sayxi sayxun yuraqibu kulla awqaati salaat waaw ndax ginnaaw si Abdul Xaadir ndax am na sëriñ boo xam ne dana fuglu mbooleem waxtu julli fa hal min bahdi hada sayxi sayxun xatibun fil masajidi kalkumaati waaw ndax ginnaaw si Abdul Xaadir mii am na sëriñ buy taxaw ci kaw minbar yi di xutba mel na gaynde allahu akbar ndax am na kuy ñëw ginnaawam ku nuroog moom ca reeja ndax am na kuy ñëw ginnaawam ku mel ne moom ci topp sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa hada sayxu sayxun sotti baaxi li sunnatil Mustafa muftil xudaati nee na sëñ Abdul Xaadir mi daal sëriñ la boo xam ne day topp sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa hada sayxu soo xulqin azim wa soo xalbin salimin soo xibaati sëñ Abdul Xaadir mi daal borom jikko ju màgg la borom xol bu mucc ayib la boromi may la moom de kenn du moom kenn du moom ci baax ga ci xam askan wa ci xàmmee nit ñi xam kenn ku ne fa nga bokk xam askanu nit ñi xabirun bil xabaili bal alimun bi ansaabi suhumi wa bil wulaati di ràññale sant yaag yëpp kenn ku ne mu wàcce la sa wàccuwaay ci ñeewantal ci ràññe bu yéeme kooku mooy as Cheikh Abdou Khadir loolu la sëñ Mouhamadou Mamoun Niang wax ci moom yàlla nañu ko yàlla fayal kon bis ni ko tey di fukk fan ak juróom-ñaar tombi woon ak dibéer ci la fi jóge woon yàlla na yàlla fayal ñu ko yàlla yokk ko leer yokk ko fa mu nekk ci albarsaqul muhammadiya te taas ñu ci barkeem te may nu waxtu wane ñu dolli ko ak cofeel ñu dolli ko ak bëgg ci moom waxtu wane ñuy dolli ko ak roy ci moom waaw ku yéeme la moo tax sëñ Mouhamadou Mamoun Boussa ba mu koy tagg di ko ndokkeel ci ba mu jógee Màkka
moo tàmbale ci busra lana bi xudoomi cheikh man saara xayral bariyati fil maswaahu man jaara akrim bi ci saydan naaral xola fa xadaa fi ajjihi jaamihil anwaari mibraara booba la dem màkk ba ñëw mu di ko ndokkeel di ko ndekkal ne xat xaaba badaran mu niran nastadiru bihi ba muy dem weer wu leer la ñuy leer ci moom wa aada min bahri samsan xaasa asaara ba mu dellusee nag di ab jant bu làkk ay secret yow mi doon sëñ Tuubaa ci xam-xam ci tedd nga ci tabe ak ci selal yaa waarisal xutbi fi ilmin wa fi karamin wa fi saqayin wa fi taxlisi man haara kon yàlla ñu yàlla fayal ñu a Cheikh Abdou Khadir ku soppalu ku yéeme ci wet yëpp nag waaw di mbàkkeek mbuso be nag ndax soxna Aminta Buso mi ko jur doomi sëñ Buso be la sëñ Buso be damay faral di wax ne dafa yéeme dafa ñaan yàlla ba yàlla may ko doom yëpp góor ak jigéen ñëpp di waliyu doom yi jigéen yëpp jur nañu ay waliyu doomi sëñ Buso be yu jigéen joo gis jur na waliyu tàmbale ko ci ñi doom yi nekkoon ci loxoy sëñ bi ak ñi ci ñëpp ñoom ñëpp ku ci ne sere nañ la sag wilaaya xam naa bëgguma détaillé waaye li ma wax ko xool gis ko xool sëriñ Xaasim mu ngeen ngi neew yaayam soxna Yaasin Buso doomi sëñ Buso bi la ko xool Cheikh Mouhamadul Fadil ko xool sëñ Abdou Khadir ko xool sëñ Thierno Buso acco ko xool sëriñ bi ñang Gede te sëñ Sàllu daan seede ak wilaayaam nga xam ne daal sëñ Buso bi ku yéeme woon la mooy maamam kon yàlla na yàlla fayal ñu ko dama bañ a guddal sax waaye kon danaa ñëw ci askan wi ni mu demee ci Mbàkke ay yoon ci maam Maram ay yoon nam ca demee waaye bañ a guddal moo tax mën nañu yem foofu wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Mouhamadou Mamoun Niang rahmatullahi alayhi moom itam waaye na ko defal na ko marsiya ala xoqal bukaaw alal humaati li haada diini min ahli sifaati jooy war na jooy yooy na ci kii nga xam ne moo doon sàmm diine ki nga xam ne yàlla moo ko bëggal ko mboole mbindeef yi fa Abdul Xaadir il Mbakki yi mahbubu kullul xalqi min jinin wanaati nee na sëñ Abdul Xaadir moom mbindeef yëpp ko bëgg ni teg jinne sadoqun saadixin lil waxdi abdun taqiyun saalihun xaqat tuqaati nee na ku dëgg la woon si xamu baalax la indi sadoqun ku dëgg la woon nee na Mustapha ku fonkoon ab dig la woon jaam bu ragal yàlla woon bu yiw la woon ragal yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla latifun bal raufun bal rahimun ku ñeewantal ku amoon ku yërëmoon nit ñi mbindeef yi rawatina nag ñi daan mosloog ñi daan wut ndimbal nee na sax yun bal jawaad laysa yax fii la yaadan lil araamini kalafaati ku tabe la woon tabe ba fa tabe yam daawul denc daawul nëbb dara ñeel jërim yi ak ñi sàkku ndimbal borom karam gu leer borom ñaw ku ñaw di settantal li ñëw wasoo waccin taliqin zo zakain hadidi fii te amuli ma sayaati nee na diirub jamono yaa ngi ko gis muy digle muñ ak jullik mbooloo di gaaw di julli yor di jàng alxuraan taraaxu duxaan yu baadiru fii jalaali li tartiil kitaabi xala sabaati fa yarkaxu li duxaa naflan wa yaxloo bi xaymati wa xaflil falaati julli ñaar rakkaay julli yor su julli yor gaaw jàng alxuraan di wéet ci xaymam boobu mu ne fa hal min bahdi hada sayxi sayxun yuraqibu kulla awqaati salaat waaw ndax ginnaaw si Abdou Khadir ndax am na sëriñ boo xam ne dana fuglu mbooleem waxtu julli fa hal min bahdi hada sayxi sayxun xatibun fil masajidi kalkumaati waaw ndax ginnaaw Cheikh Abdou Khadir mii am na sëriñ buy taxaw ci kaw minbar yi di xutba mel na gaynde allahu akbar ndax am na kuy ñëw ginnaawam ku nuroog moom ca reeja ndax am na kuy ñëw ginnaawam ku mel ne moom ci topp
ci topp sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa hada sayxun sottibaayi ni sunnatil Mustafa muftil xudaari nee na sëñ Abdou Khadir mi daal sëriñ la boo xam ne day topp sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa hada sayxu soo xulqin azim wa soo xalbin salimin soo xibaati sëñ Abdou Khadir mi daal borom jikko ju màgg la borom xol bu mucc ayib la boromi may la moom de kenn du moom kenn du moom ci baax ga ci xam askan wa ci xàmmee nit ñi xam kenn ku ne fa nga bokk xam askanu nit ñi xabirun bil xabaili bal alimun bi ansaabi suhumi wa bil wulaati di ràññale sant yaag yëpp kenn ku ne mu wàcce la sa wàccuwaay ci ñeewantal ci ràññe bu yéeme kooku mooy as Cheikh Abdou Khadir loolu la sëñ Mouhamadou Mamoun Niang wax ci moom yàlla ñu ko yàlla fayal kon bis ni ko tey di fukk fan ak juróom-ñaar tombi woon ak dibéer ci la fi jóge woon yàlla na yàlla fayal ñu ko yàlla yokk ko leer yokk ko fa mu nekk ci albarsaqul muhammadiya te taas ñu ci barkeem te may nu waxtu wane ñu dolli ko ak cofeel ñu dolli ko ak bëgg ci moom waxtu wane ñuy dolli ko ak roy ci moom waaw ku yéeme la moo tax sëñ Mouhamadou Mamoun Boussa ba mu koy tagg di ko ndokkeel ci ba mu jóge Màkka moo tàmbale ci busra lana bi xudoomi cheikhi man saara xayral bariyati fil maswaahu man jaara akrim bihi saydan naaral xola fa xada fi hajjihi jaamihil anwaari mibraara booba la dem Màkka ba ñëw mu di ko ndokkeel di ko ndekkal ne xat xaaba badaran mu niran nastadiru bihi ba muy dem weer wu leer la ñuy leer ci moom wa aada min bahri samsan xaasa asaara ba mu dellusee nag di ab jant bu làkk ay secret yow mi doon sëñ Tuubaa ci xam-xam ci tedd nga ci tabe ak ci selal yaa waarisal xutbi fi ilmin wa fi karamin wa fi saqayin wa fi taxlisi man haara kon yàlla ñu yàlla fayal ñu a Cheikh Abdou Khadir ku soppalu ku yéeme ci wet yëpp nag waaw di mbàkkeek mbuso be nag ndax soxna Aminta Bousso mi ko jur doomi sëñ Bousso bi la sëñ Bousso bi damay faral di wax ne dafa yéeme dafa ñaan yàlla ba yàlla may ko doom yëpp góor ak jigéen ñëpp di waliyu doom yi jigéen yëpp jur nañu ay waliyu doomi sëñ Bousso bi yu jigéen joo gis jur na waliyu tàmbale ko ci ñi doom yi nekkoon ci loxoy sëñ bi ak ñi ci ñëpp ñoom ñëpp ku ci ne seral nañ la sag wilaaya xam naa bëgguma détaillé waaye li ma wax ko xool gis ko xool sëñ Xaasim mu ngeen ngi neew yaayam soxna Yaasin Bousso doomi sëñ Bousso bi la ko xool sëñ Mouhamadul Fadil ko xool sëñ Abdou Khadir ko xool sëñ Thierno Bousso acco ko xool sëriñ bi ñang Gédé te sëñ Fàllu daan seere ak wilaayaam nga xam ne daal sëñ Bousso bi ku yéeme woon la mooy maamam kon yàlla na yàlla fayal ñu ko dama bañ a guddal sax waaye kon danaa ñëw ci askan wi ni mu demee ci Mbàkke ay yoon ci maam Maram ay yoon nam ca demee waaye bañ a guddal moo tax mën nañu yem foofu wasalaamualeykum wa rahmatullahi